naa ñëpp fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse tel sa kaasu café nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne café balaa neex saf sàpp ak jar fur fort tàng jër l'observateur yëgle kaay ni ma lii de kenn xamul lu mu doon ndax lu tàng jër la waaye yow jibi mii lu ko dal moom ci jëmi boppam de bëgg na avancé wu ci ab ex copine maanaam koo xamante ne as corom la woon mu bëgg na avancé wu tax mu daal di kidnappé ka nga xamante ni moom moo di ab sërëm yëgle kaay gi ne mu daal di obligé ki nga xamante ni moo di exam bi ngir mu daal di koo jël si ubbil yéene kaay bi naka la ñëw l'observateur yëgle kaay wax de coucher avec elle ba nuppi daal di jël ay vidéo am daal di ko balancé way tas ko partagé ko ñëpp di ko xool moo li xew fa nga xamante ni moo di ca Touba ñëpp teg nañ ci bët observateur yëgle kaay ni moom kay film de l'opération des Baye Fall bi lee mujj na viré au drame sécurisation de Touba ñoom Baye Fall yi day neeñu lu sëriñ bi bëgg du fi amee tax nu daal di wàcc ci terrain bi laa la wax dem lijjanti ji ko yor yëgle kaay ni moom lu ci am ba des daal moo di Baye Fall bii nu faat fa Touba ubbil yéene kaay bi ñaari kaay yëpp ngay wax seeni version Vox Populi yëgle kaay ni moom kay xeex bu métti moo am ci diggante Baye Fall yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci village bii di Caay Fall yi libération yëgle kaay ni moom may ma ñëw ma ne ko borom kaay yi lu xew mu ni ma Baye Fall yi ci jëmi boppam ñoom ñoo def détente ca village ba yëgle kaay gi ni ma patrouille nocturne Baye Fall yi ci jëmi boppam dañoo bëgg na jàpp benn waay boo xam ni day jaay cigarette ku ne xam na ni nag tabac des koy tere fa Touba maa la ko wax de naka la no àgg na xeex ba métti lool tar benn waay boo xamante ni 35 ans la am yëgle kaay gi ne marié am ñaari soxna ak ñeenti doom ci jëmi boppam di ab Baye Fall Moustapha ñang lay wuyoo moom ci jëmi boppam ab bal la jël de bu dal sax de calibre 12 millimètres ci pectoral gauche am daal di faatu ca saasa yëgle kaay gi ne ma am na beneen lu Baye Fall boo xamante ni dañ koo blessé par balle de ci wetu ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca village ba di pël ya yëgle kaay gi ne am ca ñaari nit yu blessé blessure yu metti lool ba jéggi dayoo yëgle kaay gi ni ma jàpp nañ ca ñoom fukki nit ak ñaar seeni at kaay ma wax la ko xam nga ñaata at lañ am ci diggante fukki at ak juróom jàpp ñaar fukki at ak juróom ñaar Vox Populi yëgle kaay ni ma village waaye nee ñu yóbbu nañ seenu jur sursa yëgle kaay ni ma Baye Fall ba dem na àndaar bu dammee ci war wàcc na ubbil yéene kaay bi ci ndigal la faatu moom ci jëmi boppam ci ab opération boo xamante ni ñoom la leen taxana jóg du leen lu du respecté li nga xamante ni moom la ñu tere ci dëkk bu sell bi lee tey réew askanu sunu gaal gi ko wax lii wax la ca des xoolal ma trafic de drogue bi nga xamante ni ma nga ca lax Banjul ak Ndakaaru Njaay jal jo jàpp ne lu tolloog 3,12 kilogrammes de cocaïne yëgle kaay gi ne ñu ne ma ñaari jigéen Taybu ak Xadijatu Jàllo ci jëmi boppam ñoom ñoo nekk au centre de la filière ëpptalaw ñooy doxal de le temps mooy quotidien yëgle kaay ni ma lu nu wax du tax nu fàtte benn yoon immigration clandestine gi ci réew askanu sunu gaal gi daraam bu yéeme te doy waar xoolal ma lii ca Bargny 276 jeunes de Bargny ñëpp périr ci li nga xamante ni moo di géej gi dem ni France daal di xëddeen kenn xamul fu nu ne xoolal ma lii yenn yi daa ëpp nag juróom-ñaari nit yoo xamante ne ñoo bokk benn même famille kese képp rek dong daal di faatoondoo nii ma ni ca Bargny laa la wax amul ku ko yëgul le temps mooy quotidien yëgle kaay ni ma quartier yépp a ko yëg laa wax koñ bu nekk ca commune ba rek ñàkk nga ay doom xoolal ma waa ji yëgle kaay gi ni ma ab père de famille la de waaye xam nga luy père de famille maanaam benn waajuru góor la woo xamante ni ñàkkandoo na ñetti doomam la ñàkkandoo njiitum réew président Macky Sall ni li ma ciy ñàkk nag daa bari ci li nga xamante ni moo di réew askanu sunu gaal gi sunu njaboot gaa ngi dem lii nag damay jóg taxaw nag addu ci wax ci laa la wax lijjanti ba mu dakk ci réew askanu sunu gaal gi lee ndax askan wi maa ngi leen di ñàkk ci nii Mamadou Diop Thioune mii nga xamante ni membre bu HCCT la ba pare di acteur de la pêche moom nee na nag li muy naqarlu moo di complice ñenn ñi nga xamante ni dañuy yëg lu ni mel ba noppi noppeeg moom waaye yéen a mën a jàppale nguur gi ku ko ci yëg lu ni mel xam ne gaal gi mi ngi waaj wala lii mbaa sama doom ji mi ngi waaj teere la artu ma dinañ artoom duñu artoom di enquête yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal fi mu toll nii moom l'heure est grave xoolal ma gaal gi jógee ca Bargny yóbbaale 300 personnes ñaar fukki nit ñoo ci sowee njiitum réew président Macky Sall joxeeti ni ki démb yeneen instruction laa la wax ca conseil des ministres ba marine ñi ngi liggéey de ay jàmbaar lañ de intercepté nañ lu tolloog 26 pirogues sauvé lu tolloog 3838 migrants ci seen biir yëgle kaay gi ni ma man daal jigéen ñi jaaxal nañ ma xoolal ma 224 femmes nga 201 mineurs nga ca di ay gone yu ndaw laa wax waa Espagne sax jóg nañ ci combat bi ñoom fi toll ni tembe déployé nañ lu tolloo 40 policiers ñeenti bateau ab hélicoptère ab avion pour rek fexe lijjanti surveiller li nga xamante ni moo di côte bi le quotidien yëgle kaay ne ma njiitum réew président Macky Sall jóg na wax na ci mbir mi de nee na nag nañu neutraliser départ yi bu mu amati waay solo yëgle kaay ni ma wàllum barsak ji lee gone yi dëkk gaal loo ci yëgle kaay gi ne état ci jëmi boppam taxawul de ay mesures d'urgence dëgg la jaati ji jël ca njëlbeen le soleil ni ma bala ngaa dem xoolal xëyum ndaw ñi njiitum réew président Macky Sall yëgle kaay gi ne état waaw jël na lu tolloog 66 000 emplois au putalaw ci xëyum ndaw ñi ci ñetti at yi lee
lée tey tournée économique yi lée le chef de l'état fa séene dem ca Kédougou Kaolack Kaffrine ak Fatick du 13 au 18 novembre njàng meek njàngale mi ci réew mi askanu sunu gaal rawatina njàng mu kawe mi ni mu nar a nax saaye ci réew mi seetlu nga koom Dakar Presse yëgle kaay ni ma le SAES ci jëmi boppam ñoom dawuñu yoote de dawuñu li nga xamante ni moo di année blanche laa wax syndicalistes yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg ñu ubbi leen université yi ñoom ci seen jëmi bopp jàkkaarloo nañoo ministre bi de ña nga naan situation bi da ko ëpp doole da ko perdre contrôle bu ñu woytuwul nag dinañ ñàkk année 2022 jàpp 2023 tribune yëgle kaay ni ma ci installation membre Sénat yi lée njiitum réew président Macky Sall prié d'annuler son décret élection yi nu jëm bés bi le jour yëgle kaay ni ma xam nga Karim Wade Maysa Wade Ndiak Fara Wali Ndiak ci jëmi boppam ma ngay waajub ñëwam de Karim Wade un retour des deux tours am na ñoo xamante ni mi ngi wax ak ñoom directement laa xamul benn jàddal am na ci ñoo xamante ni nag ba ndégg ni da leen a moytu laa wax ndax wóoloogu leen Les Échos yëgle kaay ni ma lu ci am ba des daal mooy wàllum dem beeg dikk bi ci wàllum géej gi lee gaalu looco yi Macky Sall njiitum réew mi soufflé na fin ba nag départ moom dootul amati ci réew mi askanu sunu gaal xoolal ma lii dal Bargny lay regard yëgle kaay ni ma Bargny ngay jooy éliminatoire mondial 2026 yëgle kaay gi ni ma xam ngeen Aliou Cissé ci jëmi boppam ma nga fas yéene joxe listam ni ko vendredi bi nu jëm dimanche gi nu jëm ci diggante Eumeu Sène ak ka nga xamante ni moo di Tapha Tine nga naan dinaa ñëw ak xeex boo xamante ni kenn du xam lu muy niru xeex bu mel ni mbàccum gerte waa ji fa ma woon ko sama diisaayu loxo Les Échos yëgle kaay ne ma Eumeu Sène tontu ma nga naan Tapha Tine ci jëmi boppam mënumaa yëngal gisuma fu ma mën a yëngalee moom Tapha Tine xam na li ma mën ak li ma mënul baal ba ma ngooy ko chettt tey jii di anniversaire ki nga xamante ni moo di Ama Baldé yëgle kaay gi ne mu def 15 ans ci arène bi waaye dafa tem bi moo yàq fête bi lee Balla Gaye 2 ba nekk ni amagul combat moo kan la war a bëreel Eumeu Sène am Modou Loom kan lu càmm ba des daal doy na waar sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Dambel jaageen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi café gi des koy naan simbaleexe ko café am na sa yaa ngi fi yu 2000 yi ak 1000 francs yi képp ku ci bëgg boo nekkee ci Thiès 78 ngay def 453 48 86 bu dee da ngaa nekk ci bitim réew itam 78 ngay def 453 48 86 WhatsApp wala appel normal ñu jaay la café nga simbaleexu sa yaa ngi fi yu 1000 francs yi ak yu 2000 yi ay ca mi ngi noonu mbokk yi ñu jaajëfal leen bëgg leen bu baax a baax joleen seen wàcc waaye kontaane leen waa sama xarit waa FIFA maa ngi leen di jaajëfal di kontaan ci maître Kouyaté président conseil départemental bu Gossas xale yi nga xamante ne ñoom la ñu jàppoon ca dàngu gone yi libre nañu ba ñibbi nañ ca seeni kër ñu jaajëfal leen bu baax a baax wax itam yàlla na leen yàlla may moral ba rek ñu daal di mën a ceen la ku comme niñ koy faral di waxee mbokk yi ñu jaajëfal bëgg képp ku ñuy teewlu ñaan jàmm dellu si fa nga xamante ni moo di ca Touba itam ku ne xam na ni Baye Fall yi doon laale ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñenn ci ay pël la leen jotale nag mbokk yi ci sunu ndorteelu li nga xamante ni moo di revue de presse bi déglu ngeen ko ci bu baax a baax muy rek li nga xamante ni moom moo di Baye Fall yi dañoo jógoon rek ngir dox diggante ak pël yi lan doon jaay di lu jëm ci wàllum pon taba ci jëmi boppam te ku ne xam ne ni des koy teree ci dëkk bu sell ba ñoom rek ñu jóg ni du fi am tax rek ñu daal di wàcc ci li nga xam ne moo di terrain bi def détente ci guddi gi fekk fa nag ña nga xamante ni ñoo di pël ya loolee indi nag coow lu métti gita ngaas gu tar ba kenn ci ñoom daal di ci ñàkk ba kenam mu nekk loo xamante ni lu yéemale te doy waar ndax des ko daal di dóor bal fa na ko dóor bal nag mënul ko tii mu daal di faatu sur le coup yëglekaay gi kan nag xam le ne ni sax am na sax geneen ak Baye Fall goo xamante ni dafa blessé ca pël yaay itam am na ñu blessé waaye itam am na ñu nu ca jàpp mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu metti la te yéeme te doy waar ngeen gis ko ci li nga xamante ni moom moo di sunu daal bi nu revue de presse xam naa ne daal yéeme na daal métti na loolee la waal waaw doy na waar waa nag lu ñuy tere ci ab dëkk nag baal nag ay waay dimbali leen nu Tuubaa lu ñu fay tere tan ko fay tere ba leen ko ceetetet pour le maa ngi lay biggee bu baax a baax di biggee Habib Faye di biggee sama xarit yi Papa Diop maa ngi koy biggee Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi koy biggee bu baax a baax Lamine Ndiaye maa ngi koy nuyu di nuyu Mamadou Diouf également Cheikh Omar Diop maa ngi koy biggee Keba Dia di biggee Lahad Diop di biggee Habib Abdou Kane di biggee bu baax a baax Issa Dangoura di biggee Ngay ma biggee Gueye di biggee Fatoumata Bintou Diallo di biggee Binta Sarr itam Omar Diallo itam Cheikh maa ngi koy biggee bu baax a baax di biggee Baye Modou Yade itam di biggee Jaxeer Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax Sali Ñing di biggee Mia Diouf di biggee Sali Ñing bu baax a baax sama xarit la Cheikh Wade Abou Cissé maa ngi koy biggee bu baax a baax di biggee waa Koungheul
Abibu waa Koungheul yëpp bëggee naa leen bu baax a baax Mor Seck maa ngi koy bëggee di bëggee Congaan borom Mboro maa ngi koy bëggee di bëggee Mamadou Baye Diagne di bëggee ab sëkk yi di bëggee Maodo Kane di bëggee bu baax a baax Sam Seck di bëggee bu baax a baax Momad Niass di moins maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggee Bàcci maa ngi koy jox wàcc waayam ngañ jaxumpa sama xarit baa ngi nii Cheikh Oumar di bëggee mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi doomi day doomi bàyyi di bëggee ñëpp nag am na ñoo xamante ni xëy na du ñuy bëgg ma leen di bëggee te du ñu commenté bu ma sañoon nag ñëpp di commenté rek nga xamante ni man bëggee bi dama koy maasale waaw bëggee bi maasale lay doon ku commenté ñi ma war a bëggee nag bari na mais problème bi mooy commentaire yi daal xam naa ne daal moom loolu an diggan ni képp ku commenté ñu tudd saw tur moo tax des fois am na ci ñoo xamante ni dañ leen daan tudd ba jekki-jekki déggatoo leen ñu tudd leen c'est parce que dañ doon commenté ñu jekki-jekki commenté wun loolu moo waral lu ni mel mbokki xarit yi dëkkandoo yi bëggee naa leen bëggee képp ku ñuy teewlu café gi soxna ab sa jënd na ci ñu jaajëfal ko bu baax a baax simb leexu na ci médecine traditionnelle Serigne Boubacar Njigéen sama xarit maa ngi koy bëggee moom it jënd na ci café gi simb leexu ci kon gaañi café gi am na képp ku ci teew ñu ngi lay teewlu seen mbokk seen xarit Fall damay jox leen dig daje jërë ngeen jëf